ndeysaan adversaire bi na xamaguma tur bi ana ndeysaan diggante Guess Ndiaye bu Mbulum Mame Ngor bu famille Guess Ndiaye bu Mbulum Mame Ngor bu famille deuxième demi-finale bu seer aca ndeysaan meke na Toubacouta Guess Ndiaye bu Mbulum a ngi noonu à droite Mame Ngor bu famille à gauche waaw waaw aca ndeysaan diggante Mame Ngor bu famille Guess Ndiaye bu Mbulum ndeysaan combat na dema Guess Ndiaye bu Mbulum
final ba metti na Sangor bu famille jël na benn avertissement ñoo ngi ci deuxième round bi demi-final ba Akan
na Kees Ndiaye en finale waaw jëlal ma Kees Ndiaye bu Mbulum oy Mama Yacine